mooy li ñu tuddee jursum microbe mooy jiwu mbas mooy tawat ji wàlle jiwu bi mooy li nga xam ne mooy nekk ci béréb sax fa kon microbe boobu nga xam ne mooy dugg ci yaram sax fa meññ ba indi tawat ji mooy jiwu bi jiwu woowu nag nga xam ne day toxoo ci jëmm dem ci jëneen jëmm ñu tuddee ko wàlle ñu tuddee ko wàlle sallallahu alayhi wa sallam ne wàlle amul mbas ci sunna si doomu aadama yi dana wàlle ba mu ko defee ñii ne gannaaw mbas am na fi nan wàññi ko duñ fa dugg ñii ne nan dem ndax yàlla noppi ne ñii ne nana wàññi ko ndax yàlla tere nañu jëmee suñu bopp ci lu nuy alak suñu bopp ci seeni loxo maanaam bu leen jëfandikoo lu leen di alak ci seen jëf kon du nu mën a dem loolu mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñi yàlla tëralee adduna ñu fekk ko ci di sàkku sabab yi waaye ci suñu biir mbir ñu wóoru ne yàlla donga nu mën a lor moom donga nu mën a jëriñ loolu mooy xaalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci wakiilu nga jëfe ko nga amee ko ba noppi di sabablu ci ni mu sababloo woon ci adduna sant jaam ñi lan mooy maanaam wàlle amul mooy wàlle dana am ci saayir waaye ci coobareel yàlla dong la aju kon jaam ñi ñaari taxawaay lañ am ki nga xam ne dem na ba ci satul sabab yi dootu wattandiku dara ñu ne déet dañuy daw dogalu yàlla nan dem waay ñu ne leen déet ñun daal yàlla nee na wala tulqu bi aydikum ila tahlukati te teewul Muhammad jàngal mu sabablu ndax sabablu mooy sunnaam lu tax nag yonent bi ne laa adwa daf ma bëgg a jàngal tawhid mu ne wàllee amul loolu bu ñu ko seetee day daal di doy waar lool ci maanaam bu leen jëm ci dëkk bi nga xam ne tawat feebar buy wàllee nga fa ngeen daw ci beneen jëm ci beneen dogal ba ngeen xamul lu mu doon xamu leen mucc lay doon xamu leen geneenu dee lay doon waaye war na leen te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wàllee amul maanaam tawat du wàllee amul loolu mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ma waxee woon ne dafay jàngal sahaaba yi tàmbali leen ci mooy ba nga xamee ne tàmbali nañu tuub mu di leen jàngal ba ñu xam yàlla mu di leen jàngal ba nga xam ne àgg nañ ci seen dayok la leen yàlla may ci xam ñu àgg ci nga xam ne mënatuñ koo weesu ak ci ngëm bi ñu tolloo ci mu di leen wax ne leen laa adwa wàllee amul xamal na leen ne dafa am rek aada ji yàlla jëflanteeg jaam ñi ci kaw suuf waaye ki nga xam ne feeg mu ngi gis sabab yi waxtu woo xamee ne bëgg naa bàyyi wattandiku yàlla dana ko nattu te kon la mu doon ragal dana ko dal kon dafa war a toll jaar fa mu toll mu taxawaay ba nga xam ne moo yàlla ci moom ba mu fay wees